مدادي وأقلامي لربي وللنبي أجاري بها من أغلس السعي عمدا. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokki daara ji maa ngi nuyoo tey ziar yàlla na yàlla nangu ñaan it yàlla na ko yàlla boole. ku mi laaj nee na nit koo xam ne dafa tàmm julli mbooloo ba su ko jàkk ci rawee ñaare buy julli day fàttee liqaam day kàbbar bu noppi bu ci xelam demee nag nee na mu dagg julli gi di liqaam muy laaj atteb loolu. waaye li xam ne sunna la waaye nag bu ko xasee fàtte ba kàbbar moom mën naa wéy ci julleem rek ndax dañuy bañ lu baax li nga def nga di ko yàq. jëf ju baax julli bu xasee kàbbar tàmbali ko jëru yàq bu fekkee amul loo xam ne sharia moo ko yàqulu ndax liqaam ku ko fàtte ci julli du yàqu julli ga te du waral sax sujjóot. wallahu taala alam. laa ne jàng alquran di ko neexal ak jàng ko ci anam ngoo xam ne indi nga ak tey tayut yëpp waaye neexaloo ko lu ci gën. waaw ku ko mën a neexal nag moo gën ndax sax naa ne xadis bi wax ne zayyinul qur'ana bi aswaatikum ne ngeen rafetal alxuraan ci seeni kàddu kon ne ngeen ko jàng di ko neexal koo xam ne nag doo wuuteeg xawaay di doo ñoddi lu ëpp la war sa ñoddi waaw waaye neexal gi daal lu ñu taamu la lu ñu santaane la wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na koo xam ne ab surga la bay na nee na lam bay am ci lu mën 20 saako mu ne waaye surga la moom ndax asaka da koy war. waaw bu fekkee moo ko moom day su matee nisaab bu fekkee loolu mat na 375 kilos ci gerte gi war na ca génne asaka wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na dafa ñëw ci jullikaay bi fekk ilimaan na ci raay bi mujj nee na bu mu sëlmalee nag mu julli ñeenti rakka waaye nee na bi muy sëlmal daal sëlmal 2 yoon. waaw ci mazhab bu ñoom Maalik day ilimaan ak kenn kuy julli 1 yoon la ñuy sëlmal ci seen geesu si wetu ndeyjoor. maamum nag lañ bëgg mu sëlmal 2 yoon wala 3 yoon 2 yoon benn bi génn ci julli gi geesu ci ndeyjooram ak sëlmal ci kanamam ngir delloo ilimaanam. bu fekkee am na ku ko féete wetu càmmooñ it koo xam ne am na ci julli gi lu mat ab rakka mu sëlmal foofu itam. loolu mooy li sax ci mazhab Imam Malik waaye nag ku sëlmal 2 yoon bi te julli bu baax ndax bi mu xasee suma bu noppi rek julli gi jeex na moom wallahu taala alam. laaj nee na koo xam ne dafa yor xaalis ci jàmbur nee na doonte commerce bi mu demee mat at nag mu réglé bénéfice bi génn mat nisaab muy laaj ndax asaka war na ko wala déet. waaw loolu mu def de bu fekkee amu ci ndigalu seeni borom daf na lu ñuy tere ñu dénk la alal nga di ci yaxantu te seeni worom bu santuñ da ko loolu dañ koy tere ci masal bu Maalik. waaye nag su ko nit ki defee dañuy wax ne bénéfice bu moo koy moom ndax su perte dawaa fay kon day mel ne moom bi mu matee nisaab boobu lay door a am nisaab boobu nag bu ko denc at asaka doon ko war nday ju ko jur moom moomu fi ñuy wax naan bénéfice day topp nday mooy nday joo xam ne yow yaa ko moom di ci liggéey ba at mi del si nga xool lépp mat nisaab waaye kii moom alal jàmbur la yor kon lam ca moom mooy nday jes seeni waroom ñoo ko moom la ci juddoo ci bénéfice nag loolu la moom kon bi matee la ko door a moom bis bi matee nisaab la war a xool bu del siwaatee ci loxo mat nisaab mu génne ko asaka wallahu taala alam. mbokk mi laaj ne daa bëgg ko tekkil maanaam bayit wi shakatu rabbiya wa rabbiya shakar kulliyati wa inda jundihi dakar. sant naa sama borom it sant na sama lépp te tudd na it ci ay soldaaram tudd na maanaam kaw mi daal loolu lay tekki la ca borom jiwu dëgg-dëgg nag moom moo ko xam radiyallahu anhu. ku muy laaj nee na góor gu wax soxnaam ne ko fase na ko 3 yoon mu ne ndax loolu dañ koy jàpp mel na fase wala 3 fase. loolu de ci mazhab Imam Malik képp ku ko wax soxnaam 3 fase la fase mu dog la loolu mooy mazhab Imam Malik rahimahullahu taala wa radiya anhu wallahu taala alam. mbokk mi laaj ku sujjóotu alquran lan lañ ciy wax. waaw sujjóotu alquran ne moom sujjóot yëpp dañoo bëgg ko ñaan yàlla borom bi subhanahu wa taala ak ku ko sàbbal am na
nag asar bi wax ne bëgg nañ nga wax lii sajadtu bi wajhin zalilin li rabbin jalil sajadtu bi wajhi alfani li rabbi albaqi sajadtu lilladi xalaqani wa sawarani wa shaqa sam'i wa basari allahumma ij'alha li indaka dhukhran wa aslih li biha amran wa hutta anni biha wizra wa taqabbalha minni kama taqabbaltaha min abdika daawuda ala nabiyina wa alayhi salatu wassalam wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na li atteb jumaa joo xam ne waxtu julli yëpp ñaari nodd lañ koy noddal. waaw bu fekkee laaj bi loolu la de maanaam noddu lu ëpp genn doom dagan na ci waxtu julli yi noddu lu ëpp ñaar sax dagan na waxtu mel ne tisbaar ak takkusaan ak yooyu xanaa timis rek la ñuy wax ne moom waxtu dafa xat ba di nodd ñaari nodd buñ koy def it na noddkat yi di noddandoo te kenn ku ne na ci ak noddam waaye kii nodd ba noppi kenn di nodd bu dee timis dafa xat waaye bu dul timis nag yeneen julli yëpp mu ngi mën naa nodd bu noppee keneen nodd bu noppee keneen nodd loolu sañes na ko ci waxtu julli yëpp wallahu taala alam. mi laaj nee na yi duwaan di jaay ndax jënd ko dagan na. waaw loo ci xam ne de anam gi mu ko nangoo anam gu tegu ci yoon la loo xam ne njariñul réew ma ca nekk ñu di ko tere am ñu xëtt ndigal daf ko ñu teg leen ay daan jël seen alal su dee lu mel noonu suñ la ko jaayee sañ nga ko jënd. amma lépp loo xam nag anam gi ñu ko nangoo anam gu tegu ci yoon jaay doole la nit ko indi marchandise am xëy na mënta fay ñu jékki-jékki nangu ko jaay ko ci mel noonu bu dee moom jënd ko dëgg ndax dimbalante ñoom ci ay ak bàkkaar la ndax loolu tooñ la kon faaw ñu xool ba xam lii anam guñ ci jote ñoom bu dee koo xam ne lu waa yoo xam ne dañ ko fay teg ngir ñëpp ngir aar réew ngir aar koom-koomu réew mi am ñu ko xët ñu teg leen ay daan su boobaa moom la ñuy jaay nit ku neex sañ na ko jënd. amaa koo xam ne daa néew doole wala dañ ko doon noggatu wala dañoo bëgg a faral ñenn tax ñuy tere yenn yi su boobaa nag loolu jënd ko du dagan ndax ku ko jënd yaa ngi dimbalante ci bàkkaar wallahu taala alam. mbokk mi laaj tënj gi bu nit faatoo ni koy tënji lan mooy sabab bi. waaw loolu de yonent yàlla muhammad alayhi salaatu wassalaam moo ko digle lenn li ci alxuraan kay la nekk bu nit faatoo ñu war a iddawu ñeenti weer ak fukki fan loolu ci yaxub alxuraan la jaamu yàlla la moo ci jiitu iddawu it ndigalu yàlla la yoo xam ne jaamu yàlla lii moo ci jiitu danañ ci jublu it xool ba xam jigéen ji amul wala amul waaye du rek xool ba xam amul wala amul du loolu da cee bokk léeg-léeg waaye du moom ndax jigéen ñi nga xam ne weesu nañ am doom buñ tàggu seen borom kër dañuy daw dañuy du ñetti weer ki dem ba gisatu baax xam nañ amul doom teewul ci sharia day daw ñetti weer koo xam ne sax nag borom këram daa faatu te mosuñoo gisee mook borom kër gi jigéen ji day tëj kon du mbirum ndax ëmb na wala amul daal jaamu yàlla la goo xam ne sharia moo santaane bu nit faatoo wala ñu tàggu ci ab sëy mu iddaw idda jooju nag bu fekkee dafa ànd ak faatu maanaam ci faatu la bu dee ci faatu la day ànd ak ñaawlu boobu la ñuy tudde tëj ji du takk ay takkaay du xeeñoo ay gët yooyu yëpp da koy bàyyi diiru ñeenti weer ak fukki fan wallahu taala alam. muy laaj nee na ku dul jullit bu faatoo ndax dana dagan ab jullit muy ànd ci rob ba ak ndax nee na ci bàmmeel bi luy àtteeg ndox miñ ci wis. waaw ci mazhabu imam Malik de dañuy tere gunge néew boo xam ne du néew jullit ndax gunge ko teral ko la te ñooñu yooyowuñ taraanga fekkoon nag day koo xam ne buñ bu ko yóbbuwut suuli ko kenn du ko suul su boobaa moom mën naa dem suuli ko sutural ko waaye daal bu fekkee ñoom bokkal diine ñu ngi fi lañ ko bàyyee dañuy wax ci mazhab bi sax ne nit ki bàyyam doonoon yéefar bu faatoo na ko bàyyee ay ñoom bokkal diine waaye du ko dugal bàmmeel du ko defal yi ñu defal ko faatu. bu dee nag sotti ndox ci bàmmeel moom buñ ko dencee ba noppi day sax na wis ndox ci kaw bàmmeel bi ngir bëgg suuf si bañ a tasaaroo moo tax ñu di ko def wax nañ ne yonent yàlla muhammad alayhi salaatu wasalaam bi mu dencee doo ibrahima def na ko wallahu taala alam. muy laaj nee na di bind alquran mel ne fatiha ci biir fatiha mu dugal ci yeneen
yeneen i aaya muy la ndax loolu dagan na waaw bu fekkee ne day bind aaya ji ba mu jeex day mu bind beneen aaya ndax alxuraan mënees na koo sësale waaye mën ngaa jàng fépp aaya bu fekkee nag daa bëgg barkeel wala jariñoo ci aaya yu wuute bind aaya fi loolu mën a nekk la wallahu taala alam mbokk mi laaj ne li ñuy wax ne ku dugg ci jàkka sa diggante sàppe yi bu fekkee ne lu tollook ñaari sàppe la mën ngaa kàbbar ba noppi dox nag dem dugg ci sàppe muy laaj ndax biñ kàbbaree rek lay dox wala ci benn rakka bi la ak bu kàbbaroon toog foofa ndax jullim dana baax waaw li ñuy wax foofu de mooy koo xam ne da nga dugg fekk ilimaan rukkoo nga ragal rukkoo bi raw la nga xam ne yow man nga kàbbaru armal rukkoo ci biir rukkoo bi nag ci ngay dox wuti sàppe waaye xam nga ne ilimaan ñi xëy na ab rukkoom gaawut lool da nga mën a dox ba dugg ci sàppe su boobaa da ngay kàbbar daal di rukkoo kàbbaru armal rukkoo kàbbaraan ngir rukkoo léegi nag ci biir rukkoo bi ci ngay doxee jëm ci ilimaan bu fekkee nag loolu mënta am man ngaa rukkoo ba siggi sujjóot ñaari sujjóot bu jógaatee ci rakkab ñaareel ba nag nga dox dugg ci sàppe kon rukkoo bi daal ci dox gi ngay dox ngi dugg ci sàppe ci jamono yi ngay rukkoo ci nga koy def mbaa bi nga taxaw gi nag ci rakkab ñaareel ba la ci jublu rakka bii nga xam ne da ngaa rukkoo nga ba jàpp si bati woom waaye laata ngay àgg ci sàppe yi ilimaan siggi na foofu da ngay siggi taxaw bu rukkooyee nga rukkoo bu sujjóotee nga sujjóot bu ci rakkab ñaareel ba nag bu taxawaatee nga door a dox nag ñëw dugg sàppe yi du tee nag boo beru woon julli yow dong ci ginnaaw julli nga dana baax nag ci mazhab Malik ku beru ci ginnaaw sàppe julli yam dafa gënut waaye ci mazhab bi julli nga dana baax wallahu taala alam nee na ndax doom mën naa jox baayam asaka waaw ci mazhab bi de asaka de su ko jox koo xam ne yaa ko war a dundal te waajur nag bu ñàkkee amul dara ay doomam ñoo ko war a dundal kon doom joo xam ne ab dundu baay moom la war kooku waru koo jox asaka te bu ñàkkee nga xam ne amul lum dundee doom moo ko war a dundal kon du ko sañee jox asaka ji wallahu taala alam mbokk mi laaj ndax gerte asaka war na ci bu ci waree ñaata la nit di am asaka war ci waaw gerte de li lëng fii mooy asaka war na ci 375 kilos ku ko amit day jàpp ne am nga nisaab kon ku bay ab tool mat 375 kilos war nga ca génne asaka ni ñuy génne asaka mbay nag bu dee mbayum noor la mbayum nawet la 10% ngay génne fukkeel bi bu dee mbay moo xam ne yaa ko doon roose nag 5% yi ngi génne wallahu taala alam mbokk mi lay nee na ab jaaykat ndax day def bu at mi jeexee mu xool li fi nekk mu génne ko asaka wala faw day man nisaab mu dul ko génne waaw asaka ngir mu war nit da ngay am nisaab denc ko at kon ki jaay ko jënd day yàq bis bi mu tàmbalee ci atum jullit bu dee siwaatee lay xool li mu am li mu yor ci xaalis lépp mu xam ñaata la marchandise mi fi nekk mu xayma ko bu jaroon tey njëg gi mu koy jaayee loolu lay boole loolu nag su ma tee nisaab ci la koy génne asaka waaye bu xayma woon li mu am lépp xaalis bi mu yor ak marchandise mu xayma ko matul nisaab kon asaka waru ko ki am nisaab la asaka war ginnaaw bu amee at wallahu taala alam mbokk mi laaj nee na koo xam ne day bay soble ak pomme de terre ak toolu mango yooyu ndax asaka da ci war waaw loolu de boroom xam yu bari dañuy wax ne asaka waru ci waaye li gën nag moom bu ci mënee génne asaka mu génn ko ci rawatina bu dee da ci bay tonnage yu bari yoo xam ne ñi ñu wax ne asaka war na leen ñoom duñ am lu tolloon ci alal li gën mooy mu génn ci asaka wallahu taala alam مدادي وأقلامي لربي وللنبي أجاري بها من أغلس سعي عمدا